wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw sant yàlla ak bàkku ko, ñoo ngi julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. ñu ngi koy tagg itam di ko safoo, di ko ndamoo, di ko jéem a roy itam ci ay njàngaleem ak ay jikkoom. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam, waaye di jiital itam ci nuyoo yi ki nga xam ne moom la waa kër gi jiital mu nekk xalifa bi di mawlaaya al imam alxaaj Ahmed Deme Kane. buñ ko nuyoo rek mun nañ ne nuyu nañ suñuy nijaay yëpp, nuyu nañ suñuy tante yëpp waaye di xaasal al mufassirul kabir di ki dend ak man nii ci sama càmmoñ, muy sama sëriñ, sama soppe itam, sama nijaay, muy alxaaj Muhammadul Habib. di leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla na yàlla dëgëral leen, yàlla yokk seen fatxu, yokk seen tawfiq bi jaahi rasulillah inda allah. ñoo ngi nuyu mbooloom yëpp ak daaira yi fi nekk yëpp. comme ni ñu ko sàkkuwee woon ci ñun, amaana tënkuñ ñu, joxuñ ñu loo xamante ne thème la boo xamante ne moom la ñu war a développer, waaye amaana yàlla defal ñu tawfiq ci xalaat bi ñu am ci lii ñu bëgg a waxtaanee. ndax dañoo seetlu ci alquran, bu dee am na itam lu néew la fu yàlla tegalee bëgg a wax benn mbir rek waat ci luy tolloog fukki waat lay taayee ko wax ji pour won importance wax jooju noonu mu bëgg a wax. moo tax ñu ne loo jëriñ ñeel ñu ñun ñuy waxtaan, waaye tamit ñi ñuy déglu ñuy bàyyi xel, wala ñuy bàyyil ñun suñu bopp xel kene li ñuy wax du wut ne maqaama la boo xam ne dañ cee toog, wala dañuy wax ci loo xamante ne ñun dañ kaa dund, waaye dañuy jottali rek li nga xamante ne loolu la alquran jàngale, loolu la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale. yonent bi ci xajjatul widaa waxul ne, maanaam ba muy wax balligu anni wala aaya, waxul ne force il faut que li ngay tabliir mu doon loo xamante ne yow 100% dafa nekk ci yow. loolu nag ñu waxee ko làmmiñu wone ne ñu gàttañ lu lañ lool ci lii nga xamante ne moom la ñu nar a waxtaane. yàlla dafa wax ci alquran baada audu billahi min alshaytani irrajim bismillahi arrahmani irrahim mu ne washamsi wa duhaaha. dafa waat ci jant ak leer gi muy àndal, ñaari waata ngoog, washamsi wa duhaaha walqamari ida talaaha wannahaari ida jallaaha walleyli ida yaxshaaha walsamaai wa ma banaaha walardi wa ma tahaaha wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. mu ne qad aflaha, te baatu qad ci nuxaat yi tawkiid la, waaye qasam la tam. kon yàlla fukki waat la waat bu bëgg a wax nag ne aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. mooy que ne bakkan bii nga xamante ne man yàlla def naa ko ci doomu aadama, ma xamal ko luy njëriñ, ma xamal ko lu koy lor, kooku dey lii ma waat ni yëpp maa ngi ko waatee pour xamal ne texe na de, bu fekkee ne yar na bakkan bi ba bakkan bi méngoowoo bakkanu yenent yi wala saxaaba yi. maanaam mu fexe ba góorgóorlu ba bakkanam egg ci li suufiyanke yi di wax an nafsul kaamila, mooy bakkan bi nga xamante ne moom mooy bakkan bi mat. boroom xam-xam yi dañoo xaaj bakkan yi ci juróom-ñaari xaaj, te yooyu yëpp alquran tudd na leen. yàlla tudd na nafsul ammaaratu bissuu, tudd na nafsul lawaama, tudd na nafsul mulhama, tudd na nafsul raadiya, tudd na nafsul mardiya, tudd na nafsul kaamila ak nafsul mutmainna. yooyu noonu ñëpp bu nekk ci ñoom tamit dafa am ay melo yuy permettre nit ki mu mun a xam moom ci ban dimension la nekk di dundu. boobaa itam ci fin bi dinañ waxtaan ci nit ki nga xamante ne xëy na ba tey moo ngi ci diggante nafsul ammaaratu bi suu ak nafsul
lawaama ak nafsul mulhama naka lay def ba egg ci nafsul mutmainna naka lay def ba egg ci nafsul kaamila. ma ni yàlla subhanahu wa taala munoon na bàkkee doomu aadama ne texe na kii julli lu bari, wala texe na ki am xam-xam lu bari, wala texe na mënoon na lim yu bari, waaye déedéet moom bakkan bi la lay junju pour wan la ne xam-xam gi sax lu mu bari li ñu soxla ci xam-xam bi mooy dégg nga mu yóbbu la ci nga sellal sa bakkan. am na xadis boo xamante ne rot na ci Ihya Ulumuddin mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne yàlla subhaanahu yenent bi mu ne suba yawmal qiyaam ki yàlla di njëkk a mbugal mooy borom xam-xam boo xamante ne jëriñoo wut xam-xamam. te moom yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama dafa daan muslu yàlla lu bëri di ñaan yàlla na ma yàlla musal ci xam-xam boo xam ne du ma jëriñ. kon ñu bàyyi xel ne xol boobu wala bakkan boobu noonu mooy quintessence bi tax doomu aadama mun a egg fi nga xamante ne foofu la yàlla soxla. bakkan bi bu baaxee léppay baax, bu bonee léppay bon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax na ne inna fi l jasadi wala ci beneen riwaaya inna fi jasadi l insani la mudghatan ida saluhat laaj nañ Cheikh na Tijaani Chérif radiyallahu anhu ne ko lan mooy farq diggante ruux ak qalb ak aql ak nafs. mu ne lépp benn rek la ci ni dimension bi muy toll rek la ute la tur yi di wute, waaye benn la. naka noonu tamit boo demee ci rimaax ba muy sharxa wax jooju noonu dafa ne dafa am ñaari aalam. dafa am aalam boo xam ne aalam amri la ak aalam sufli, waaye ñu bañ a dugg foofu noonu ndax comme que dañuy wax ak ñëpp rek ñu wax ci façon boo xamante ne ñëpp dinañ dégg rek ñu jàll. li ñu bëgg a wax rek mooy que ne bakkanu doomu aadama bi lu ñu war a saytu la. nit ki dafa war a saytu bakkanam tout le temps. bakkan bi nga xamante ne nag moom la daanaka doomu aadama yi yëpp di juddoo yaroo noonu dem, ndax doomu aadama bu juddoo rek dafay juddu ci laab. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na képp ku juddu rek da ngaa juddu ci fitrat allahi alladi fatara annaasa alayha, mooy sell gi nga xam ne moom la yàlla sàkkee doomu aadama yi. waaye nag nit ki day dem ba ci kanam di màgg ñu naan ko sa bal bi, sa dàll bi, sa papa, sa yaay, muy commencé di yëg amam gi ak ay jëfam bu jëfee ñu ne ko bravo. yooyu ci kanam moom day fan boppam, commencé di fan boppam, di xeeb moroomam, commencé sax bu gisee ku def lu mu deful mu iñaanee ko. yooyu mooy jur feebar yi ci doomu aadama. kon loolu laa ma xaala doomu aadama bu yàlla defalul tawfiq yëpp loolu dana judd ci yow. moo tax Yusuf alayhi salaam wax ci saaram bi mu ne wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bis-suu. duma layal, maanaam duma nekk kuy topp sama bakkan, ndax bakkan dafay digal boroom lu bon. bakkan yooyu noonu waxoon naa ne dafa am ay étape. benn mooy nafsul ammaara bis-suu bi nga xamante ne moom la ñuy wax. nit ki ci nekk ni muy xamee ne man ba tey maa ngi ci niveau boobu noonu mooy yi ñu nar a wax. dafay nekk koo xamante ne dafay topp bakkanam façon boo xamante ni du ci sax bàyyi xel, maanaam du am temps wu mun a yedd boppam. day bëgg ku ko tagg, day kontaanee ci tagg yiñ koy taggee, day kontaan tamit ci xéewal yi walis ki ko dawalal xéewal yi. maanaam day kontaanee xéewal bi ko yàlla xéewalee, waaye walis yàlla mi joxe xéewal bi. benn boroom xam-xam fii ci dëkk bi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo waxoon mu ne laa tafraxan bi an'umin un'imta wafrax bi man an'ama in aqalta fa kullu nicmatin tazulu duna man asdafa dhaka albaqi fi kulli zaman. mu ne bul nekk di topp di bégeewee mbir yi la yàlla di may, waaye bégeewal yàlla ndax xéewal yooyu dafay deñ te yàlla dafay des. ki nga xam ne bakkanam dafa nekk di dund ci maqaama bi gën a suufe boobu noonu laa wax, day bëgg ku ko tagg, waaye tamit day bëgg di jiite. lépp lu mu jiitewul rek day sentir ci biir xolam ne mel ni ku yéene loolu yàlla bu mu baax. yenn saay sax nit ñëw bëgg a def dara nga ni ko bul ko defee nii, moom mu def ko la fekk déggalu la rek nga am yéene ne yàlla na bañ a baax, bu boobaa dootu ko defati.
loolu sa bakkan al ammaara bi suu mooy dund ci yow, mooy bakkan bi gën a suufe. dafay bëgg njiit waaye tamit dafay bëgg àdduna, bakkan bi dafay aju ci àdduna, mbiru àdduna yi moo koy topp. même buy jaamu yàlla sax mbiru àdduna lay jiital. damay julli pour que liggéey bii may wut ma mën kaa am, damay julli wala damay saraxe pour que soxla bii may doxi ma mën kaa am. même ci ay jaamu yàllam sax dafay gis ne dafay am lu ñu tuddee shirkul agrad, mooy bokkaale yàlla ci nammeel yi. yàlla dafa wax ci alquran wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddin, digaluma leen lu dul ngeen jaamu yàlla sellalal ma ko man rek, bu leen ci dugal dara. suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu dafa wax benn wax buñ ko askanee mu ne kun aabidan lillahi qasdan li wajhihi bila xawfi niiraanin wala qasdi jannati. mu ne nekkal jaamu yàlla buy jaamu yàlla ngir jëmm yàlla ji rek, mu ne bul sàkku aljanna, bul ragal safara. bakkan bi nga xamante ne tamit ba tey ci bakkan boobu lay dund muy an nafsul ammaara bi suu, kooku itam dafay bëgg di fayu. foo ko fekk day nekk nit koo xamante ne kuy fayu la. yii ñuy wax nag du lu ñuy wax rek pour ñu jàll. nee naa leen man ci sama bopp moment bi ma koy wax dama cee war a imtixaan sama bopp, xoolaat man est-ce que nekkuma ci yii ñuy tudd nii. bu dee maa ngi ci, incha allah dinañ indi ay ilaaj, mooy ay médicament yoo xam ne alquran ak sunna moo ñu ko jox. algadab mooy mer. mer mooy feebar bi gën a bon bu la sa bakkan di jox. amul dara lu mus a yàqu ci àdduna bi wala nit ku rëccu lu dul ne mer moo ko yóbbee. nit ku def dara ci lu dul mer gaaliban du ci jël rëccu, ndax day fekk ne mu ngi ànd ak insaaniyatoom. waaye nit ku mer rek day fekk ne cheytaan moo nekk ci moom. yenent bi sallallahu alayhi wa sallama nit ñëw na ci moom ne ko yow yenent bi yedd ma. yenent bi ne ko bul mer. kooku baamtuwaat, xëy na bëgg na leneen, jàpp na ne am na lu ko gën. yenent bi yedd ma waay, yenent bi ne ko bul mer. mu ne yenent bi yedd ma, yenent bi bul mer. raayo dafa ne fa raddada miraaran, mooy plusieurs fois yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bul mer. am na sax foo xam ne dafa ne laa taxdab walakal janna, bul mer, man maa la garantil aljanna. waaye man damay wax ne même avant aljanna yawmal qiyam bi sax nit ku dul mer moom kooku mu ngi aljanna déjà, parce que xol bu féex lay dund. waaye booy mer rek doo musa am jàmm. te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit mu ne nit ku bu meree rek daa fekk ne cheytaan moo jaxasoog moom. gis na sax ñaari nit di xuloo tàngal seen yaram yi, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xam naa baat boo xam ne bu ko waxoon rek lii nekk ci moom deñ. ñu ne ko lan la, mu ne a'udhu billahi min ash-shaytani rajim. kon mer, su ma nee mer nag firiwut ne nit ki warul mer rek, déedéet. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaghdab, dafa daan mer. waaye nan la ko daan manifester ak lu doon tax muy mer? da daan mer bu ñu tooñoon doomu aadama doyadal ko, wala daan mer bu fekkee ne diine yàlla bi la ñu xotti. waaye Sayyidatuna Aïcha nee na yenent bi musta fayul boppam, musta am. moo tax bu ñu tooñee yàlla moom mooy fayul yàlla, buñ ko tooñee moom yàlla moo koy fayul. kon loolu liñ ciy jàngee itam mooy nit ki boo nootee sa mer, yàlla subhanahu wa taala moo lay fayul. mer moo yàq aduna, mer moo yàq pénc, mer moo yàq kër yi. mer dafa bokk na ci jikko yi nga xamante ne jikko yi nafsul ammaratu bi suu. doomu aadama ci niveau boobu noonu tamit dana am solo lool mu xàmmee li ñuy tuddee hawa nafs ak wasatu cheytaan. ndax bëri na ñoo xamante ne dañuy def dara ba pare ñu ne cheytaan moo leen ko defloo. du demee noonu tout le temps. doomu aadama am na xaq yoo xamante ne am na porte yoo xamante ne cheytaan moo koy ubbi ci yow, waaye am na yoo xamante ne yow sa bànneexu bakkan ngay topp. loolu nag borom xam-xam yi tey ku mel ni Saïd al-Buuti wax na. Saïd Ramadan al-Buuti am na ci benn téeréem boo xam ne fiqhu siira la ko tuddee, ci biir moo ngi indi lu mel nii. mu ne bis boo gisee ne yaa ngi topp benn moy ci ay bàkkaat boo xamante ne yaa ngi koy topp, boo góorgóorloo tey pour ba nga bàyyi ko, suba da nga ciy déem a delluwaat. boo góorgóorluwaatee ginnaaw suba nga delluwaat ci. loo xeex da nga ciy dellu. mu ne loolu xamal ne hawan nafs la, bànneexu bakkan la. parce que bakkan bi moom yoonam nekkul ci ne lii bàkkaar la wala du bàkkaar, moom daal ci loolu lay yëgee bànneexam, ci loolu la lay puus. mu ne waaye cheytaan yoonam nekkul ci bàkkaat bi mu lay def loo moom yoonam li mu nekk rek mooy na nga def bàkkaat. boo xeexee ci bii tey da koy bàyyi dem wuti beneen. mu ne kon booy xeex ci dara nga xeex mu yomb nga bàyyi dem ci leneen rek, mu ne xamal ne loolu cheytaan mooy xeex ak yow.
bu boobaa xamal ne kon bi gën a jafe nag ci yow mooy nga xeex ak sa bànneexu bakkan ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallama ba mu jugee ci xare yi ba fatxu Makka amee dafa la wax saxaaba yi ne raja'na min al jihad al asghar ila al jihad al akbar ñun jugee nañ ci jihad bi nga xamante ne jihad bu ndaw la ñoo ngi jëm ci jihad bu mag saxaaba yi ne ko jàkkaarloog noonu yor ay jaase ñu lay xotti di la jam loolu ngay wax lu ndaw mu ne waaw parce que kooku noonu la boo xam ne yaa ngi koy gis mën nga xeex ak moom mën nga défendre mu ne waaye bi gën a rëy mooy sa bakkan bi nga xamante ne mooy yow te boo ko reyee da ngay dee te dañ la kaa reyloo faqtulu anfusakum dhalikum xayrun lakum inda bariikum ci sharia yenent yàlla Muusa la wàccoon waaye aaya boobu ci sharia muhammadiya mooy nañu yar bakkan yi ba nga xamante ne dootuñu gis seen jeexital ci ñun bakkan bi nga xamante ne ba tey dafay dund ci bakkan boobu noonu niveau boobu ñuy wax mooy al nafsul ammaratu bi suu ba tey nit kooku dafay nekk nit koo xam ne ananiya la mooy man tout le temps rek moom boppam lay jiital te lii moom moo gën a jafe même sëriñ yi nga xamante ne ci la ñuy yaree seen taalibe yi loolu moo gën a jafe ñu mucc ci taalibe bi yenn saa sax nga gis koo xamante ne moom ci boppam dafay yare te fekk partie boobu moom yaroo ko ci mooy yëg boppam yëg bakkanam bëgg boppam maanaam bëgg bi may wax mooy bëgg sa bopp ci kaw say moroom yooyu nag moo xalak iblis moo xalak firawna moo xalak adduna bi yëpp iblis li ko xalak rek mooy nu mu ko waxee ana xayrun minhu man maa ko gën ananiya man maa ko gën ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tin yàlla ne ko sujuutalal aadama moom bakkanam jey ko ne ko yow yaa ko gën kii nii suuf lañ ko defaree te yow safara lañ koy defaree lañ la defaree foofu itam dañ ciy jàngee ne nit ki fii ak moo ngi dundal maqaama boobu maqaama ananiya saa yu defee benn analyse dafay juum parce que iblis fii dafa juum iblis dafa ne safara moo gën ban waaye waxul dëgg safara loo ko jox da koy yàq safara loo ko jox da koy yàq waaye suuf daanaka richesse su àdduna ak alaaxira yëpp ci la nekk boo ko joxee gàncax mu sotti la ba mu bëri mu ngi or a ngi ci biir jamaa mu ngi ci biir gaz a ngi ci biir pétrole zircon ndox lépp a ngi ci biir suuf bu fekkee ne dañuy xool ci njëriñ kay kon suuf a gën safara waaye bakkanam bi doon dund moo tax mënul gis loolu Firawna ci boppam ana rabbukumul aala man maay seen yàlla bi gën a rëy donc bakkan boobu noonu bakkan melo yi ma wax ak yeneen yu suufe yi fii ak moo ngi ci nit ki rek na xam ne dese na ko paa yu rëy moo ngi ba tey ci premier étage bi yàlla nañ ci yàlla jële yàlla buñ ci dellu bi jaahi rasulillah yàlla wax na sax ne ki nekk ci maqaama bii maanaam ñi nekk ci maqaama bi yàlla bi ñuy jaamu moo gën a rëy yàlla bi jaamukatu yàlla yi di jaamu afara ayta man ittaxada ilahahu hawaahu wa adallahu llahu ala ilmin yàlla ne xanaa gisoo ñi nga xamante ne dégg nga seen bànneexu bakkan lañ jël def ko jaamu def ko yàlla di ko jaamu bu nee nga lekk nga nekk bu nee nga naan nga naan bu nee na nga nelaw nga nelaw bu nee na nga sëy nga sëy lu mu la def loo yëpp nga def ko yow da nga nekk di ko jaamu parce que yaa ngi topp sa bànneexu bakkan te nit ki dafa war a jaamu yàlla subhanahu wa taala yooyu nag ay daqaa'iq la yoo xamante ni yu jafe nit ki mucc si la surtout biduni cheikhin murabbin dégg nga yàlla waxaat nañu tamit ci beneen bakkan boo xam ne moom la ñu tuddee an nafsul lawaama lii nag bakkan bi mooy deuxième étape bi nga xamante ne jaam bi moo ngi ci yéeg di commencé li ñuy tuddee al yaqda mu ngi commencé di yeewu waaye laas yaa ngi ci bët yi te sël moogul mooy ki nga xamante ne moo ngi ci deuxième niveau bi mooy an nafsul lawaama mooy sa bakkan bi nga xam ne daf lay yedd nag benee moom lijjantiwu la da la doon sànni rek ci ay xalak waaye bii daf lay yedd boo defee lu baax mu kontaan ci def li nga baax bi nga def boo defee lu bon mu ne la yow doomu imam kan yow sëtu diw ak diw lii da rafetul ci yow lii de waroo ko def yow fii nga bëgg a dem nii de waroo fa dem bakkan boobu noonu di la yedd moom la ñuy tuddee nafsul lawaama mooy bakkan boo xamante ne daf lay yedd kooku nag bu boobaa bu nit ki dalee ci bàkkaat da ngay gis mu seexlu boppam xeeb boppam sànq rek ba ñuy ñëw maa ngi waxtaan ak sama jarbaat bi ma ni ko li alquran di wax ne wa zaru zahira al ismi wa batina yàlla ne bàyyi leen li feeñ ci bàkkaat yi ak li ci nëbbu ma ne ko lan mooy li ci nëbbu waxtaan bi ñëw bañu ne li nëbbu ci bàkkaat yi mooy bàkkaatu nafsul amaara bi suu boobu mooy bàkkaatu ngistal
bàkkaatu rëy, bàkkaatu xeebaate, bàkkaatu yëg sa bopp. yooyu mooy bàkkaat yi nga xam ne yow sax boo moytul doo ko gis waxuma la keneen. yeneen yi nag mooy yi ñu xam yi nga xam ne da nga koy jëf wala nga wax ko. dégg nga mu ne ki amee nafsul lawaama mooy koo xamante ni bu tàkkusaan jotoon pile mu teg ci 5 minutes wala 15 minutes sax dafa naan dafay mel ni ku tiit danaa woo man est-ce que man ça va man yàlla heure bi jot na te defuma dara aw ma ngant rek ma toog. yooyu di la dikkal loolu la ñuy tuddee nafsul lawaama. boroom bu juumee da ngay gis mu daw dem ci astaghfirullah. loolu nag maqaama bu rëy la ànd ak ne mooy deuxième nafsu bi waaye maqaama bu rëy la te lu gën a bëri ci doomu aadama yi ci niveau boobu noonu la ñu nekk. moo tax Seydina Umar radiyallahu anhu dafa doon wax ci buntu boobu noonu doon wax naan yar leen seen bakkan yi te ngeen di xisaab seen bopp njëkk ñu leen di xisaab. mooy del toog nga xool man journée bi lan laa def lu ci baax nga sant yàlla ñaan yàlla mu nangul la lu ci bon yëpp tamit nga jéggalu yàlla. bu nit ki jógee koo ci maqaama boobu nga xamante ne bakkanam mu ngi koy yedd dafay dem ci 3e maqaama bi ñu tuddee nafsul mulhama. mooy bakkan bi nga xamante ne nag yàlla daf koy ilham. yàlla dafay mel ni ku koy junju ay message yoo xamante ne moom daf koy yëg fii daaxilihi. di alquran wax ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. bu boobaa nag jaam bi dafay commencé di xàmmee loo xamante ne cheytaan moo ko déy ak loo xamante ne yàlla moo ko déy. day mel ni kuy sentir différence boobu noonu. moo tax xolam day gaaw a nangu dëgg. nit ku nekk ci maqaama boobu boo waxee moom rek day nangu waaye seetlu rek ku nekkul ci maqaama boobu yenn saa yi nga wax ko dëgg mu xam ne dëgg la sax waaye rëy jàpp ko. yenn saa yi nga gis ko sax ci ñoo xamante ne xëy na dañ lay mag. ndeysaan yow bëgg a defar rek ay tax nga wax ak moom mun nga ñëw fekk nit ki ci jàkka ji wala ci jumaa ji mu def loo xam ne lii xam nga ne du wut sax xilaaful mazahib lii nassan sarihan moo ko tere nga wax ko mu indi la c'est-à-dire dal na ma yàggul benn paa dugg ci jàkka ji di wax ak waa ji dugg ci mu ne ko kay toog fii bañ jullee ba noppi ma ne ko lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf kaa tere mu ne waaw waaye nag bu ma ko deful nangam ma ne baal ma. yooyu yi tax nit ki du mën a nangu loolu du ko gaaw a nangu mooy bakkanam dafa eggul ci nafsul mulhama. mooy bakkan bi nga xamante ne yàlla daf koy yénkeewal yiw da nga koy yénkeewal yiw. bu boobaa da ngay gis ne boo koy yedd wala muy dégg alquran wala zikar xolam dafay gaaw a tooy day bëri tamit lu muy jooy. waaye tamit dafay am bànneexu jaamu yàlla mun na toog ci malaan di zikar di yëg bànneexu jaamu yàlla. da ngay gis muy téye kurusam wala di julli wala sax muy làkkatu pour saraxe dafay yëg xalaawatu al ibada xalaawatu taat dafay yëg bànneex boobu noonu. ki nekk ci niveau boobu noonu nag na xam ne ba tey moo ngi ci niveau nafsul mulhama. ba tey beneen paala bu rëy bu nit ki eggee foofu da ngay gis ne dafay commencé di bëgg baax di bëgg jaamu yàlla di xool ay nit yu baax di leen jéem a topp. moo tax da ngay gis yenn saay sax nit koo xamante ne bu ko yàlla mayul chance mën na gis rek ku mel ni man sol mbaaxana def yére def kurus rek mu ne saa waa ji ku baax rek mu topp ci bu ko yàlla dimbaliwut mu doon ku baax rek kooku day gaaw a xalaku. moo tax foofu tamit dafa jar nit ki bu tollee foofu di seetantal. bu ñu ko seetloo ñun ñëpp moo xam ci sama génération wala ñu ma féete suuf surtout ñun da nga ciy gis koo xamante ne dafay egg ci niveau bii rek tellement que dafay bëgg diine rek dafay mbubboo benn kuréel ba kuréel googu mun na ko yóbbee sax mu doon koo xam ne dafay parparloo ci façon boo xamante ne dafay jàpp ne moom moo nekk ci dëgg ku dut moom yëpp ci caaxaan la nekk. yooyu yëpp tamit c'est parce que cheytaan du la bàyyi bakkan yi yëpp cheytaan dafay ànd ak yow. yàlla nee na laa tattabi'u xutuwaati cheytaan bu leen topp ne suivez pas les pas de Satan parce que du ñëw ne la lii lu bon la. cheytaan du la wax loolu cheytaan da lay rafetalal li ngay jëf. zuyyina lahum su'u amalihim de dañ leen di rafetalal cheytaan moo leen koy rafetalal ne la yow lii lu baax la yow yaa topp sunna lu dul lii yëpp du sunna bidaa la yow yaa nangam ak nangam. te kuy mel noonu nag wallahi boo xoolee ci xol bi da ngay xam ne kii ku baax la ku bëgg a baax la de xëy na daa tegoogu ci yoon. moo tax kooku tamit dafa war a def attention dëggantaan ndax buntu la boo xam ne cheytaan gaañ na ci lu bëri. borom tariqa bi Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax bu raglu su ma juumul mu ngi ci ifadatul ahmadiya. Cheikh Tidiane dafa ne yoonu texe mu ne yàlla dafa am ñaari géeju texe ak géeju xalkaande. yàlla dafa am ñaari géeju texe ak géeju xalkaande.
Cheikh Tidiane mu ne géeju texe bi ñu bëri xalkoo nañ fa géeju texe fi nga waroon a texee nga xalakoo fa xam nga loolu lu doy waar la moo tax nit ki dafa war a moytu tout le temps yàlla wax na ne yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum alaykum anfusakum mooy mahallu shahid bi mooy bàyyil xel sa bopp bàyyil xel sa bopp yàlla daf laa def lu am importance da nga war a gis loolu bu nit ki góorgóorloo nag ba am ñi nga xamante ne ñoom ñooy àndandoo yooyu nga xamante ne bakkanam mu ngi koy puus jëm ci ñoom bu ñu seetlee rek loolu moo koy yëkkati ci nafsul mutmainna mooy bakkan boo xamante ne bakkan bu dal la bakkan bu dal comme ni yàlla waxee yaa ayyatuha nafsul mutmainna yàlla woona bakkan bi nga xamante ne dafa dal am na fu mu koy woo waaye njëkk lan mooy bakkan bu dal boobu bakkan bu dal boobu noonu mooy koo xamante ne da ngay dalee ci yàlla subhanahu wa taala yow du mbir mi nga am wala mi nga ñàkk mooy yëngal sa xol waaye yàlla mooy fi nga xamante ne fa la sa xol di dalee boo amee naqar ak boo amee bànneex ak yooyu yëpp amu ci benn buy yëngal sa xol mi yow bu la nit ñi jubloo ak bu la nit ñi dëddoo moo yam ci yow buñ la joxee buñ la xañee buñ la taggee buñ la xasee moo yam ci yow parce que yow sa xol bi dafa dalee ci yàlla moo tax Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ba muy firi ci maqaamaat yi dafa ne xaqiqatu tumanina mu ne an la tatamanna zawala ma kaana aw wujuda ma lam yakun mu ne dëgg-dëgg am tumanina mooy dal ñu ne ko mu ne mooy nga dem ba nga xamante ne doo namm lu fi nekkul na fi ne doo namm lu fi nekkul na fi ne doo namm tamit lu fi ne na fi jóge loolu boo xool da nga daan lii maqaama gënu kaaree sax te fekk am na yu ko gën a féete kaw maanaam nit koo xamante ne moom ni mbir mi mel moo ko neex kullama qaddara allahu wala ma faala aljalilu fa huwa aljamilu moom noonu lay gisee mooy yàlla lu mu def yëpp lu rafet la parce que ñëpp gëm nañ ne kawnu bii amul dara lu ciy xew lu dut ne loolu mooy li neex yàlla ndax gërëm na ka gërëmu ko loolu leneen la waaye mooy li neex yàlla subhanahu wa taala moom itam tellement que dafa am tumaaniina yoonam dootu ci nekk benn sëriñ mus na cax ay taalibeem mu ne leen bu leen yàlla mayoon pouvoiru ngeen mën a changer benn mbir yéenay choisir lu leen neex ci adduna bi ngeen choisir rek lenn lan ngeen di changer taalibe yi ñii naan dañuy fexe ba Quds am jàmm ñii ne man damay fexe ba ñàkk dañ ci adduna bi ku nekk wax ba sonn benn taalibeem mu ne man de bu ma yàlla mayoon ma am maqaama kun maanaam dafa lekk changer dara dama ko naan yàlla bàyyal naa la ko parce que yaa ma gën a xam li baax mu ne parce que yàlla am na maqaama boobu te changé wul li ngeen bëgg a changé nii yëpp yàlla mënoon na dindi problème mu Quds bi mënoon na dindi xiif ak ñàkk ci adduna bi waaye mu bàyyee ko noonu li hikmatihi mu ne kon damay bàyyee yàlla machi atom boobu sëriñ bi ne man kii ci yéen laa bëggoon a génne maanaam xam-xam bi laa bëggoon a génne ci laaj bi ma leen laaj kon maqaama boobu noonu non seulement lu raar la waaye nit du fa yàgg nag nit du fa yàgg maqaama boobu nit du fa yàgg même yonent yàlla Ibrahim ba ko yàlla dugalee ca safara ba maqaama boobu la tolloon parce que Jibril dafa ñëw ci moom ne ko loo bëgg mu ne ko bu dee ci yow moom aw ma soxla mu ne ko bu dee ci yàlla nag mu ne ilmuhu bi xaali yakfini an suali man xam bi mu xam sama situation loolu doy na ma walis ñaan waaye benn mag mu ne boobu dafay xale rek mu ne boobu dafay xale Ibrahima alayhi salaam mu ne boobu dafay xale mu ne ba mu matee rabbana presque yi nekk ci alquran yëpp Ibrahima moo ko ñaan dellu alquran rek rabbana yu gën a bëri Ibrahima moo ko doon ñaan yàlla may ma dafa ne woon yàlla du ma la ñaan xam nga sama situation waaye loolu yoon la rek boo xamante ne nit ki dafay jaar bu paree dafay egg parce que Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci Jawahir al Maani ci benn lettre boo xamante ne jàppatuma ban waa dëkk mais ci kenn ci ay taalibeem moo ko yóndee di ko laaj ci maqaama bi tumaaniina cheikh moom li mu tontu moom xam naa ne leneen la parce que daf ko ne ki am tumaaniina dëggantaan mooy koo xamante ne mu ne 12000 musiba bu dalandoo woon ci moom ci benn jamono mu ne karawu yaramam sax du yëngatu loolu nag xëy na ñoom kaaw ñoo fa egg waaye nafsu kii la maqaama bu kawe la mu ne juróomeel bi nag mooy an nafsu raadiya maanaam nit ki bu jógee ko ci maqaama bii nga xamante ne moom bëggul dara dootul bëgg dara mooy mutmainna bi laa uridu walaw kuntu uridu la aradtu an laa uridu fa maa yuridu al muridu fa daaka alladi uridu ba tey ci suñu mag ñi kenn moo ko wax mu ne man namm ma dara mu ne su ma demoon bay namm itam ñàkk a namm laay namm dégg nga mu ne in kaanat al aqdaaru min maliki al mulki fa sayyaana indi maa yasurru wa maa yubki bu fekkee ne ndogal yi ci yàlla lay jóge
lii neex ak lii naqari moo yem ci man ma ni maqaama boobu nag da nga koy romb gaaw a gaaw parce que di nga dem ba foo xamante ne yow dootoo bañ li yàlla def de waaye day am loo bëgg dootoo bañ nag li yàlla def waaye nag nit ki tamit war na ñaan ay bànneexam di dëppoog li yàlla bëgg ci am na benn ñaan ci ñaanu tariqa bii nii day wax mu ne allahumma ij'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu wa tarda waj'al fi ixtiyaarika ixtiyaarana wala taj'al illa ilayka dirarana yow yàlla defal suñu bànneex tombeeg sa bànneex defal li nga xamante ne moo ñuy naqari tombeeg li nga xam ne loolu moo lay naqari loolu nag tawfiq la te itam lu jara ñaan la waaye nit ki bu eggee ci nafsu radiya kooku dafay nekk koo xamante ne dafay gërëmloo yàlla subhanahu wa taala bu ko yàlla mayee dafay gërëm nag li muy firi mooy dafay joxe bu ko yàlla mayee dafay joxe bu ko yàlla xañee dafay gërëm nañ bàyyi xel baat yi waxuma bu ko yàlla xañee dafay muñ bu ko yàlla xañee dafay gërëm dafay sax wax alhamdulillahi marratayni bu ñaanee yàlla may ma nangam yàlla xañ ko dafay ne yàlla maa ngi lay sant ñaari yoon ndax amaana man li ma bëggoon gënul ci man te yow xam naa ne yow yaay sama mahallu istixaara yow laay tànnulu kon li nga ma jox moo gën dafay sant yàlla ñaari yoon waaye bu ko yàlla mayee itam du wut ne dafay wax alhamdulillah waaye dafay joxe wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa day sax gënale boppam ci loo xamante ne soxla na ko maqaama boobu itam kon ñu bàyyi ci xel moo tax yenn saa yi nga gis nit koo xamante ne dafay maye bañ ne kii dafa naïf waaye noonu la mel moom bonheur am mu ngi koy amee ci defal nit ki moom du xaar dara ci nit ñi moom bonheur am bànneexam mu ngi koy amee rek ci servir nit ñi maqaama bu kawe la du naïveté waaye doomu aadama mooy egg foofu noonu ci dayo kooku nag mooy ki nga xam ne dafa egg ci nafsu ar-radiya dégg nga te loolu maqaama tamit bu kawe la mu ngi ci juróomeel bi ba tey nag mu ñëw ci juróom benneel mooy an nafsul mardiya mooy bakkan bi nga xamante ne nag yàlla ci boppam moo gërëm bakkan boobu noonu ginnaaw ba nga xamee ne moom gërëm na yàlla subhanahu wa taala kaaw daa dund na hindu seet dégg nga kooku la yàlla di wax naan radiyallahu anhum yàlla gërëm na borom bakkan boobu noonu mooy yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya mooy bala yàlla gërëmee kooku nag day egg ci niveau boo xamante ne moom lu mu defati yëpp dafay neex yàlla subhanahu wa taala waaye yàlla daf koy may ismatu boo xamante ne mooy benn wattu yàlla daf koy wattu goo xamante ne mu naaw jëm ci asamaan si sax mooy gën a yomb mu mooy yàlla du ko mën moo tax waa Badr yàlla mayoon na leen maqaama boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ne wa maa yudrika laalla allaha qad ittala'a ala ahli badrin fa qaala fa'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xanaa xamoo ne yàlla dafa def tajalli ci waa Badr mu ne leen def leen lu leen neex jéggal naa leen buntu boobu dafa am solo te su ma ci yeggee dafa am lu may fàttali bokkul ci waxtaan bi mais dafa am lu may fàttali ma jaar ci parce que dafa am benn saxaaba boo xam ne moom la ñu tuddee Saalaba ibnu Xaatib al Ansaari dañuy wax ne Saalaba ci moom la yàlla wàcc alquran minhum man aahada allaha alayhi la in aataana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-saalihin falamma aataahum min fadlihi baxilu bi ba mu jeex ñu ne dafa am saxaaba yi boo xam ne dafa ñàkkoon lool qissa bi moom lu am la waaye dafa am lu ma bëgg a jàngale mooy dañoo ne Saalaba dafa ñàkkoon ba bu ñëwoon julli rek dafay sëlmal rek bu yonent bi sëlmal rek day daw dellu yonent bi ne ko Saalaba yow xanaa amoo soxla ci yàlla mu ne ko samay soxla ñoo gën a rëy ñaari jabalu Uhud yi waaye nag damaa ñàkk benn yére laa am damay daw jox ko sama soxna pour mu daw ñun ñëpp xam nañ qissa bi yonent bi sallallahu Saalaba ne ko ñaanal ma yonent bi ne ko ñaanal yàlla mu may la loo suturloo rek maanaam doylul mu ne ko waaw waaye ñaanal ma maa ngi giñ ci yàlla ne bu ma yàlla joxee danaa nangam ba alal ji commencé bëri comme ni ngeen xamee rek mu dem ba sori léegi ñëwatul ci yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam dafay gis saxaaba yi ne naka yonent bi naka waxtaanam yu neex yi naka xutba yi ba asaka wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóndee ci moom mu ne lii moom jizya la rek lii impôt la rek dinaa xool léegi nag li ma bëgg a wax foofu noonu rek mooy que ne Saalaba ibnu Xaatib al madani al ansaari dafa bokk ci ahlu Badr buñ delloo xool 313 yi nekkoon ci ahlu Badr
Saalab ibnu Xaatib al Ansaari mu ngi ci. te man ci sama gàtt ak recherche moom gisuma beneen saxaabi yu bu tudd Saalab ibnu Xaatib al Ansaari bu dul moom. te bokk na ci ahlu Badr. te ahlu Badr amul ci ñoom naafiq ñoom ñëpp dañoo dee ci lislaam itam. dèjà xadis bi daf koy dëggal. beneen bi mooy boo demee ci xissa bi ci Buxaari yi dafay wax ne kooku ginnaaw yonent yàlla Muhammad indil na asaka bi Aboubacar mu bañ. mu indil ko Umar mu bañ. mu indil ko Ousmane mu bañ. ñeneen ci xilaafat Seydina Ali la génn àdduna. te Saalaba ibnu Xaatib moo njëkk a génn àdduna yenent bi. kon ñu bàyyi xel ne xaadisa bii ni am na waaye dalul ci Saalaba ibnu Xaatib. loolu xadis bi ma wax léegi nii rek bon sama ay borom xam-xam laa dendal waaye selon man sama baxs damaa jàpp ne dalul ci Saalaba ibnu Xaatib. mën na am ci keneen la dal ku dul Saalaba boobu. ma ni bu nit ki eggee ci maqaama boobu noonu nga xamante ne moom mooy maqaama nafsul mardiya bu bëggee rek yàlla dafay bëgg. moo tax borom alxikam ibnu Ata mu ne inna lillahi ibadan ida araadu araada. mu ne yàlla am na ay jaam yoo xam ne sax bu ñuy bëgg rek yàlla di bëgg. bu ñuy mer yàlla di mer. te loolu xadisul qudsi moo ñu koy dëggalal. yéen yàlla moo wax ci xadis boo xam ne ñëw na ci Buxaari man aada li waliyan faqad aazantuhu bilxarb wa ma taqarraba ilaya abdi bi cheyin ahaba ilaya mimma aftaradtu alayhi wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilaya binnawafili xata uxibahu fa ida ahabahu dégg nga xata uxibahu fa ida ahbabtuhu kuntu samcahu alladi yasmacu bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha mu ne wala in sa'alani la uctiyannahu boobu mooy maxallu shahid bi. yàlla dafa ne jaam bi du denc di may jegeñ loo ci ay nawaafil ak di def muraqaba ci bakkanam ba egg ci niveau boo xamante ne man yàlla dama koy bëgg. man yàlla dama koy bëgg mu ne su ma ko bëggee nag damay mujj doon làmmiñ bi muy waxee doon bët bi muy xoolee nopp bi muy déggee loxo bi muy jëlee tànk yi muy doxee. yàlla ne wallahi parce que la utiyannahu laam bi xasam la nuunu tawkiid xasam la ba pare nuunu tawkiid saqil la comme ku naan billahi wallahi tallahi bu may ñaan ma koy may bu may muslu itam ma koy musal. day dem sax ba egg foo xam ne du wax allahumma du wax yaa rabbi xaatir bi ci xolam lay nekk rek yàlla waddal loolu noonu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax mu ne na ngeen moytu farisa doo jullit maanaam ku gëm yàlla lii rot ci xaatiram na ngeen ko moytu ndax bu rafetee rek day dëppoog machiatullahi bu ñaawee dafay dëppoog moom. kooku nag bu fa jugee dafa am beneen bakkan boo xamante ne loolu day génn aadamiyatu doomu aadama mooy nafsul kaamila dafay génn aadamiyatoom dinañ wax lu tax waaye nañu xam ne nafsul mutmainna à partir de foofu ba nafsul radiya ba nafsul mardiya fii la yàlla bëgg jaam bi di feey. ndax laaj nañ benn sëriñ bu nekkoon fii Mauritanie boggee Cheikh Abdallahi Dia ñu ne ko est-ce que aarif dana nekk ci xaal boo xamante ne dafay mel ni ku fàtte yàlla mu ne waaw mu ne kenn rek mooy koo xam ne yàlla du ko fàddu aslan mooy al qutbul fardul jamia mooy koo xamante ne mooy ki gën a mat ci jamono. mu ne kooku moom bu ko xadara yàlla bi di fàddu rek adduna bi di tukki. mu ne waaye ku dul kooku day am ay xaal yoo xam ne ngir sax du xam nga yàlla subhanahu wa taala ci yërëm ñu moo tax mu nëbbu ñu boppam. parce que nit ki bu fekkoon ne dafa janoog yàlla ŋaas même julli doo ko mën waxu malaak nag summeeku sangu waxu malaak nekk sa biir néeg doo ko mën. waaye yàlla ci yërmandeem moo tax day ngay gis ci xaala yu gën a bëri ci doomu aadama yàlla day mel ni ku koy fàddulu ci xelam. xaal boobu noonu nag doomu aadama bi di nekk foofu mooy xaalu jullit diggante mutmainna radiya mardiya. waaye am na lu ñu tuddee nafsul alkaamila mooy bakkan bi nga xamante ne foofu la nit di amee al iltimasul kulli mooy summeeku gu mot sëkk ci amam gi bàyyi am ak yàlla gi ba nga xamante ne foofu suufiyanke yi ci boppam sax dañuy wax ne foofu mooy gaayatu sayri. xam nga Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu wax na sax mu ne dufi'tu fi lxadarati daf'atan fa saara awwali axiri wa axiri awwali wa kulli juz'i wa juz'i kulli mu ne fa sirtu ka daw in wax ju gudd la mu ne dañ maa buux ci xadara yàlla bi buux goo xamante ne dama mujj sama biir nekk sama biti nekk sama biir sama njëlbeen di sama mujjantal di sama njëlbeen mu ne sama tuuti di sama lépp di sama tuuti
mujj gu ma mel ni lampe boo xam ne bu ñu taaloon lampe adduna bi yëpp du wàññi dara ci sama leeraay te buñ ma laajoon téeméeri laaj mu tontu ko ci benn tontu maqaama boobu noonu foofu la ñu tuddee alfanaawu al iltimaasul kulli mooy jeex bi nga xamante ne nit ki daf koy jeex ci boroomam ba yëgam gi yëg ak yàlla la defam gi def ak yàlla la subhaanahu wa taala te loolu boo delloo même ñi nga xamante ne sax dañuy weddi tasawuf wala ñiy weddi tasawuf ñi ñuy askanoo ma waxee noonu parce que tey ñiy weddi tasawuf li ci gën a bëri ci ñoom cheikhul islam ibnu taymiya la ñuy askanoo waaye boo demee ci téeréem bi mu tuddee al ubudiyatu boo déggee ni muy waxee ci maqaama bii mooy nafsul kaamila bi nga xam ne mooy alfana da ngay gis ne daanaka ñun suñu magi suufi yi sax daanaka duñu waxee noonu pour wan la ne loolu lu ñu xam la ci diine li yàlla waxoon mu ne fa asbaha fuaadu ummi Moussa faarigan Moussa yaayam ba mu ko sàndee ci géej gi dafa dem tellement que namm na doomam ba nee nañ bu gisoon xaj sax dafay fob xaj bi bëgkaan nampal foog ne Moussa la xam lépp lu yëngu rek day jàpp ne Moussa la ngir ne ni mu teewloo Moussa jaam bi nag du deñ di dégganloo yàlla di teewlu yàlla ba teewlu yàlla boobu noonu ak zikar yi muy def dafay fees ci xolam fees goo xamante ne day mel ni ku ko fàdd zawqu boobu noonu nag dara gënu kaa neex ci côté tasawuf te mooy tamit gaayatu sayr mooy tax nit ki mun a dugg ci al ihsan mooy tax mu mun a dugg ci maqaama siddiq dégg nga mooy tax tamit ba nga xamante ne moom annaaniyatoom amam maanaam yëg boppam dafay denc ci moom loolu mooy tax dootul gis jeexital ci boppam loolu mooy tax dootul gis lu dul la hawla wala quwwata illa billah day jël kattan geeg pexe yeeg lépp rek aj ko ci yàlla subhanahu wa taala yàlla junj na loolu ci alquran ba mu ne yonent bi wa ma ramayta iz ramayta walakin allah rama yàlla bu ne woon wa ma ramayta walakin allah rama du am problème yow sandi woo maa sandi du am problème mais dafa dàkk loo xam ne saxal na ko sandi woo ba nga sandee waaye maa sandi dafa saxal sandi woo ba nga sandee waaye maa sandi parce que jamono yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi doon sandi loolu dafa fekk ne dem na ba xam ne la hawla lahu wala quwwata lahu mu delloo mbir mi lépp yàlla moo tax natija boobu noonu am yàlla woon ko ne nag jëf jooju noonu du jëfu doomu aadama waaye jëfu yàlla la subhanahu wa taala doomu aadama bi nag dafa war a góorgóorlu ba egg ci foofu nga xam ne dafay dund ngir yàlla dund ci yàlla dundee yàlla subhanahu wa taala dégg nga loolu nag nit ki bokk na ci li la ko gën a mën a may mooy nga ànd ak ñu mel ni ñoom imaam ñoom almufassir mooy ñoo xamante ne dem nañ ba seen bakkan yi amatul ci ñoom benn cër ñu téye la dox ak yow ba ànd ak yow ci maqaama boobu ndax yàlla wax nañu ko ci alquran ay yooni yoon ya ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wax na yenente bi wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajhah wala taghdu aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya yàlla dafa ne yenente bi yaral sa bakkan bi noonu wax wasbir nafsaka yaral sa bakkan bi nga ànd ak ñi nga xamante ne dañuy woo seen boroom yad'una rabbahum bilghadati wal ashi suba ak ngoon waaye nag yuriduna wajhahu jëmm yàlla ji rek lañ bëgg comme li ma waxoon bëgguñu aljanna ragaluñu safara ñoom yàlla lañ bëgg yàlla lañ jublu yàlla ne yenentu bi nag bu leen du mooyu mukk parce que ñii mooy ñi nga xamante ne ñoom laa gëm doomu aadama nag bu amul comme ni ma wax nii koo xamante ne moo lay yar ci loolu yow da ngay dund diggante ammaaratu bi suu'i bële ak mutmainna doomu aadama bu amul guide koo xamante ne kii mooy sa cheikh tuddee ko sëriñ tuddee ko imam tuddee ko noo ko tuddee yëpp baax na waaye il faut nga am koo xamante ne daal kii mooy ànd ak yow ci maydaan boobu bu dul loolu rek yow yenn saa yi da ngay nekk ci mutmainna nekk ci raadiya nekk ci mulhama nekk ci lawaama nekk ci amaatu bi suu da ngay gëlëm doo xam ndax yaa ngi avancé wala avancé woo xayraan ngay nekk koo xam ne da ngay gëlëm rek ci diggante bakkan yooyu noonu te fekk daa am fu yàlla bëgg nag nga egg foofu noonu léegi ginnaaw xam nañ lii yëpp nag mën nañoo ñëw rek rapidement je pense que gudd na de waaye ma tënk rek ci ilaaj bi mooy naka la ñuy yaree bakkan boobu noonu ginnaaw ba nit ki bu xoolee ci lii ñu wax nii ba mu xam man ci ban niveau laa nekk nan laay yaree bakkan bi ba mu yéeg wala bu dee yéegoon na nan laay yaree bakkan bi ba mu des foofu noonu bi ci jiitu mooy lii Seydina Omar waxoon mooy muhaasaba ngay settantal sa bopp bés bu ne nga toog rek ne man ba ma yeewoog léegi lan laa def ci lu baax
est-ce que matal naa awraat yi ma doon def, est-ce que matal naa samay azkar sabaax wa masa. yenn saa yi sax nga ni xaaral ma yokk, ndax bu dee ci suufiyanke yi dañuy wax ne man istawaa yawmaahu fa huwa naaqisun. koo xamante ne sa ñaari fan yi ñoo yem da ngaa wàññeeku, sa démb ak tey da ngaa wàññeeku, parce que démb jàll na, tey benn bus de plus la te yow amoo ci plus, da ngaa wàññeeku. waaye alal aqal bul dellu ginnaaw, ngay xool bu baax say jaamu yàlla noo koy defee. tey mooy naa yàlla ban bàkkaat laa def. yenn saa yi sax bu la neexee nga def ko annuel. waxu jàngale rek laay wax, dama tàmmal sama bopp rek saa yu ñuy def tamxarit mu ngi ñëw, bésu tamxarit boobu damay toog ma analyse sama bopp ne man de xam naa ne bàkkaat sàngam ak sàngam ak sàngam dama koy def. maa ngi jaayanteeg yàlla subhanahu wa taala ne bii moom di année bii ñëw yëpp du ma ko def, dinaa fexe ba ko. te fa lillahi alhamdu, yàlla mu ngi ciy dimbali jaam bi. yaakaar naa ne tamit solution la pour nit ki bàkkaat yi nga xam ne surtout nag sa bànneexu bakkan moo la koy defloo, nga jéem a xool noo koy kiiwee. nga juum ba def ko itam bu mu tax mukk nga ni kon yàqu naa, déedéet. loolu day wane sa insaaniya. yàlla mu ngi wax ci alquran sax mu ne yéen bu fekkoon ne du ngeen ma mooy man, dinaa leen fi jële indi yoo xamante ne dañ may mooy di ma jéggalu nag. loolu mooy condition bi, di ma jéggalu. kon nit ki dafay nekk di laaj boppam fan laa tollu, lan laa def ci lu baax, lan laa def ci lu bon. waaye beneen bi tamit bu am solo la, loolu mooy tuub dafa nekk loo xamante ne daanaka xéewal la rek bu ñu yàlla may, parce que tuub rek mooy jëf joo xamante ne mën nga kaa jëf ci temps bu passé, loo xam ne passé na ba pare nga jaamu yàlla ci temps bu passé, tuub rek nga ko mën a amee. defoon nga ay safaan yu bëri, wëy na. am na benn bindkat fii ci Sénégal, Mariama Ba, dafa wax ci une si longue lettre de mu ne quand on pense que chaque seconde écoulée abrège la vie, on doit profiter intensément de cette seconde. C'est la somme de toutes les secondes perdues qui fait les vies ratées ou réussies. maanaam yow toog nga xam nga ne am nga temps bu perte boobu moo mënatoo ko rattraper, mu ne waaye nag nga fexe ba corriger lii ñëw, loolu c'est la somme de tous les temps perdus. donc tuub loolu la. bu nit ki tuubee non seulement yàlla daf koy jéggal bàkkaat bi weesu, waaye li ci gën a doy waar mooy yàlla sax mën na wëlbati bàkkaatam yi defaat ko yiw. ci suuraat su ma juumul Furqaan la ba yàlla di wax ay bàkkaat mu ne képp koo xamante ne def nga nangam kooku de dana dajeeg bugal bu tar rek. yàlla ne lu dul ki tuub, bu tuubee ba pare nag mu gëm mu jëf ju baax, yàlla ne fa ulaayika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaat. ñooñu moom du ma yem ci jéggal leen rek, waaye sax yiñ defoon ci lu bon dama leen koy wëlbatil def lu baax. supposons nit koo xam ne 40 ans la am, 45 ans ba 60 ans, am na ay bàkkaat yu bëri, waaye mu tuub bu wér. non seulement dafa mel ni liir bu judd tey amul bàkkaat, buy wax allahuma yàlla di nangu. mais bu dekkoon ne dafa luubal alal yu bëri, wala dafa jëw, dafa fen, dafa sàcc, dafa rambaaj, dafa njaaloo, dafa rey, lu mu munti def ci ay bàkkaat yoo xam ne digganteem ak boroomam la, xoola bàkkaat yooyu bu fekkoon ne 100 tonnes la, yàlla daf ko koy jéggal ba pare fay ko 100 tonnes yi, te yàlla du fay par benn, par fukk lay fay jëm kaw. yàlla nee na man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. ku def benn bu baax, tuub lu baax la, yàlla ne dama lay fay lu mel ni fukk. waaye bu ko neexee mu yokk ko. masalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah ka masali habbatin anbatat 7 sanabila fi kulli sumbulatin 100 habba. yàlla teg ci ne wallahu yudaa'ifu liman yasha. yàlla ne man ku def benn bu baax te mu wér, kooku daa mel ni ku jëmbat benn garab gi am juróom-ñaari branche bu nekk am 100 fruits muy 700. loolu laa koy fay. yàlla ne te man maay multiplier ku ma neex. innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi ghayri xisaab. ñi nga xamante ne dañoo muñ ci seen bakkan yi yar ko, yàlla ne li ma leen di fay, nit yeeg malaaka yeeg jinne yëpp buñ daje woon munuñ kaa lim. kon nañu bàyyi xel buntu bu am solo la muy tuub. beneen bi itam mooy mujaahada. bakkan moo gën a jafee mucc ci kaw suuf. moo tax doo nekk rek di tëmman ni yàlla maa ngi lay ñaan nga sellal sama bakkan bi. kay ci la bokk, ndax addu'a silaahul mu'min, waaye dafay ànd ak jaayante. yàlla wax leen walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. ñi nga xamante ne dañuy jaayante di xare pour yiw ci man maa leen di jaaral ci yoon yoo xamante ne jénga dañuy ñëw ay yoon yu bari yoo xamante ne dafay jublu ci man. beneen bi buntu bi itam boobu tamit mooy zikr, tudd yàlla buntu la bu am solo lool.
alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub yàlla ne ñi nga xam ne dañoo gëm seen xol yi di dalee ci tudd yàlla yàlla ne aha kay ci tudd yàlla la xol yi di dalee nañuy tudd yàlla lu bëri tudd yàlla ci ñun suufiyanke yi dafa mel ni li ngay lekk di naan pour sa yaram bi tudd yàlla loolu pour sa ruux bi la am na benn suufiyanke bu waxoon mu ne yaa xaadimal jismi kam tashqa li xidmatihi atatlubu ribha fi ma fihi xusraanu fanhab ila nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin nafsi la bil jismi insaanu mu ne yow doomu aadama bi nga xam ne yaa ngi sonn ci sa yaram mu ne atatlubu ribha fi ma fihi xusraanu da ngay ut bénéfice ci loo xam ne pertement kese la sa bakkan bi tôt ou tard dafay dee ñu gas suul du loolu mooy objectif bi mu ne kon fanhab ila nafsi jëmal ci sa bakkan bi nag nga yar ko ndax yow nit nga grâce à sa bakkan pas jëmm ji maanaam bakkan bi moo tax ñu ne la doomu aadama moo tax nga am maqaama bi nga xamante ne dégg nga maqaama bu kawe la dégg nga yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nañu almaru la yaxlu min ash-shaytan illa bi zikrillah nit ki du mucc mukk ci shaytaan lu dul bu tuddee yàlla kon nit ki il faut muy tudd yàlla ci tudd yàlla boobu noonu ci la yàlla di ko yëkkatee fazkuruni azkurukum tudd leen ma tudd leen ba tey Cheikh Ahmed Tidiane dafay wax mu ne yàlla tudd la mooy yàlla jublu la dindi say ñaawteef solal la ay rafetaayam loolu mooy yàlla di jublu ci yow waaye beneen bi nga xam ne moom moo mujj itam mooy suhbatu salihin ànd ak ñi nga xamante ne ñu mag lañ dégg nga benn ba tey mag ci Sénégal yi waxoon na mu ne alaykum bi arbaabi suduri wa man gada mudaafan li arbaabi suduri tasaddara mu ne maa ngi leen di digal na ngeen fexe ngeen ànd ak borom dënn yu kawe yi borom maqaama yu kawe yi mu ne ndax ku ñu idaafa ci ku kawe rek da ngay kawe waaye sax damay wax ne ku njool bu la tingomee da ngay gis lu mu gisut kon nañu ànd ak ñi njool ñi kawe bu boobaa ci buntu boobu noonu la ñuy kawe yàlla mu ngi wax ci alquran nit koo xamante ne dafa amoon àndandoo bu bon muy wax naan yaa waylata laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an aldicri bada is jaani wa kaana alcheytaanu lil insani xazula nit ki di wax ay waay toskare ñeel na ma aka neexoon mu ne aka neexoon fekk jëluma diw ma def ko sama àndandoo aka neexoon fekk diw la ilaha illallah mu ne aka neexoon fekk diw jëluma ko ma def ko sama àndandoo ndax dox na sama digganteeg tudd yàlla mu ne te cheytaan noonu jàmbi la kon nit ki xoolal bu baax ki ngay àndal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne nit moo ngi ci diine yi àndandoowam bu fekkee ne ku baax la rek dafay baax bu bonee itam ku bon la imam ali wax ne mu ne wa saaxib taqiyan aaliman tantafi bihi fa suhbatu ahli alxayri turja wa tutlabu wa iyaka walfusaqa la tasxabannahum fa suhbatuhum tuudi wa daaka mujarrabu mu ne maa ngi lay digal na nga ànd ak ñi nga xamante ne dañoo ragal yàlla dañoo sell te ay borom xam-xam lañ nga mën a jëriñoo ci moom mu ne parce que ànd ak ñu baax ñi daf lay jëriñ te loolu la ñu soxla mu ne waaye ànd ak ñi nga xam ne ay fusaaq lañ mooy ñi nga xam ne dañoo won yàlla ginnaaw mu ne ñooñu seeni àndandoo daf lay wàll mu ne te loolu lu ñu xam la imaamul Busari nag waxoon na mu ne wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i wa in tuftimhu yanfatimi wa in taftimhu yanfatimi mu ne bakkan dafa mel ni liir dafa mel ni xale boo ko bàyyee te feraloo ko même bu amoon bay jaaw sax dafay continuer di nàmp mu ne waaye boo ko feralee mu fer kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ci suñu bakkan yi ñu fexe ñu feral leen ci li nga xamante ne mooy seeni bànneexu bakkan ci yooyu noonu ñoo xamante ne moom lañ doon wax mooy ngay seetal sa bopp wàññi bàkkaat yi nga xam ne mën nga kaa bàyyi ndànk-ndànk ndax li am importance rek mooy commencer waaye bul ne mukk damay xaar ba mel ni diw wala damay xaar ba am ati diw tàmbali rek yàlla subhaanahu moo lay dimbali bakkan itam dañ koy rayee ci xiifal ko lu bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko yàlla nañu yàlla defal fatxu defal ñu tawfiq lii rek la ñu bëggoon a indi ci jàngale bi nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam ak borom xam-xam yi jàngal nañ ñu ko ci naka la ñuy yaree ci suñuy bakkan waaye man na nit ki commencé rek
yàlla dana walladina ihtadaw zaadahum hudan wa ataahum taqwaahum ñi nga xamante ne ihtadaw mooy ñoo ngi jéem a jublu yàlla ne kooku man maa koy jubal fa amma man aata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu rek yàlla nee na man maa lay dimbali te dinaa la jox ragal yàlla yàlla nañu yàlla may ragal yàlla googu yàlla nañu yàlla may tamit jeexitalu ragal yàlla bi jaahi rasulillah inda allah alhamdu awalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulilah ñun foog naa ñun ñëpp a déggandoo Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu ci taalifam ba mu ngi naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam wal muzun al arbaax al maaliati li kulli mutaaridin min al buxuuri wal awaani moom daal niir la boo xam ne képp ku ko déggu rek dina la fees yaa xam ne mooy toll boo doonee géej dina la feesal boo tollee noonu kooku itam dina la feesal kon ñun ku nekk rek li la yàlla jox wërsëg ci dégg-dégg ci lii sëriñ bi wax yàlla nañu ko yàlla defal te ñu sant yàlla ci li ñu ci may ci waaye am rek nga ko sant yàlla te yaakaar naa ku nekk ñu nangu loo ci am yàlla fekk ñun yëpp def nañ ci li mu wax macha allahu taala waxtu yi itam bëgg nañ ko respecté lool ndax xam ngeen ne nit ñi comme ni ma ko waxee ñenn ñi dañoo jóge ci seen liggéeyukaay rek ñëw ñenn ñi ay mag lañ seen wér bu yaram ak bu mu yem te itam li ñu defante woon mooy ñu jullee ci bis toog yi ba julli ba géej jot jàkk yi julli ne kon ñu sant yàlla moom kàddu bi mooy kàddu nijaayam bi toog ci wetam mooy kàddu beneen nijaayam bi toog ci wetam ndaxte ci ñoom la jógee sotteeku ci moom moom fësal ko kon ñu ngi koy sant yàlla subhanahu wa taala di xanaa ñu julli incha allahu daal di yëkkati jotaay bi ba ëllëg ak jàmm alhamdulilah bi dina dellu ci tafsir bi kon ci jëlbeen nga ne mbokk yi nga xam ne ñëw nañ fekki si jotaay bi am dañu ne ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xam naa liñ doon ragal moo leen tax ci bëri dem nañ waaye bari bari shaahidu minhumul ghaayib yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bindee ñëwoon ak ñoom ñu ngi leen a jotal ne ñun am nañ mbégte bu bëree bëri ci seen teewaay ak seen taaral bi ñu taaral jotaay bi xaw ma ndax Mor mu ngi fi wala déet Mor Camara wala mu dinaa dem Mor kay waaw suñu jarbal la boo xam ne macha allahu taala dafa taxaw taxawaay boo xam ne dama cee am mbégte ma war koo gërëm ci kanam ñëpp. macha allah dafa am ku def lu rëy am lu rëy bu ko war a di waxee. waaw ndaxte képp koo xam ne kii tey ñëw nga fi man su ma tànk gàttoon na ci yegg ci yow waaye moom alhamdulilah mu nekkal ma tànk boobu jotal kàddu gi ci ñooñu ñun ñëpp itam ñëw nañ moo tax ma koy yónniwaat ci ñoom cant ak ngërëm oustaz Lamine Dia moom mi nga xam ne moo jiitee xam naa ko xadara tijaaniya moom ñoo nekkandoo woon xam naa xëy na dafa def waaw ak oustaz moo si la moom itam ñoo ne soxna yi am na ñu fi def ba léegi ñu demaguñ dégg nga ak xadara tijaaniya yu bëri yoo xam ne Moustapha Fall moom moo ñu doon ñaanal ñu wér doo ba bëri oustaz Ibrahima Ndaw boobu tam suñu soppe la muy foon ci ñun suñu mag Moussa Ndaw mu ngi nii toog moom jëwagul dégg nga oustaz Loum suñu mbaay la Abdoulaye Baba Baye Loum waaw moom mu ngi nii toog
dégg nga macha allah ñoom nit boo xam ne yàlla baaxee na ko ci suuf lu baax wér gu yaram bi am na ko du yem sax waaye day toog day fu nekk ñu xëy ci lu baax yàlla na ko yàlla fay aywa ñu leen présenté woon. aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah ba suba ak jàmm rek incha allah ma arrêté live bi vidéo bi képp ku ko soxla dinaa ko dugal YouTube incha allah asalaamaaleykum. alim la nit la bu yaatu ci adduna bi koo xam ne kii kilifa la macha allah suñu mag la mu ngi jóge ba ginnaaw ci biir la ñëw nga kooku yitte la mbaax yal na ko yàlla fay. amiin yaa rab. waaw bu ko defee daal bëccëg bi suba la incha allah.